Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون بكي جلتي بكي تالبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ci bés bu tedd bi ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu may fekke ak talam moo jubalal ñu sunu làmmeñ leeral sunu xol ba lépp lañu fi wax ñu mën ko dégg te jàpp ko mu doon ak njëriñ ñu ngi ziar kilifa yëpp sëñ Njaga ak mbooleem ñi fi teew ba ci sëñ Abdu mi nga xam ne moo yore woon micro bi léegi ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu doon ak njëriñ kese doon lu sunu borom di ful ab tiyaabaam ndax ni ñu koy waxe rek mooy sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga wax benn waay gindeeku ci rek moo gën àdduna ak li ci biiram te loolu di gindi googu doonoon métier bi yonent yi seeni rôle bokk na ci fàttali li ko alquran waxe danañ fàttali ñeenti fa zakkir rek yi nga xam ne alquran wax na ci mooy fa zakkir in nafaati zikra del fàttali fekkee ne ak fàttali dana jariñ ci bés yu teel yu mel nii ak fàttali dana ci jariñ fa zakkir innama anta muzakkir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na ko del fàttali ndaxte yow ak fàttalikat nga muzakkir kon ak fàttalikat la bi borom bi yebal mu amee mission wu fàttali jaam ñi seen démb ndax fàttali leen démb weesuwul li taxoon borom bi subhanahu wa taala bind leen ba junj ko ci ay aaya wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni mooy jaamu yàlla mën a fàttaliku diggu nga xam ne jëloon na ko digganteem ak boroomam ngir bu wàccee loolu la fi nekke biñ solee ci jëmmam ak yaram protégé li nga xam ne mooy ruuxam wër ko ba lu bari réer ko
yonent yi yàlla yebal leen ngir ñu di fàttaliwaat di leen fàttali lanu siñante woon ak seen boroom ndax seen boroom bi mu leen sàkkee def ci ñoom wala sàkk ruu yi kese bi mu leen laajee ndax duma seen boroom dañ tontu ne axakay gi ñu waxoon nag ne yàlla suñ boroom mooy seen boroom mu bëgg a xam ndax li ñu waxoon dëgg la ci ñoom wala boog déet loolu sabab mu yebal leen ci àdduna ngir xool li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ngir mu seet ki gën a rafet jëf waxul ku ëpp alal waxul ku dàq sañse waxul ku ëpp ay pexe waaye lenn rek la wax mooy li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan lu la waaye di jaay lu dul ak rafet jëf mu ngi nax boppam ndax loolu sabab sunu borom bind ak dee comme aaya bi ni ma ko waxe mooy xalaqal mawta wal xayaata maa bind dee bind dund mel ni dañ ko laaj sunu borom lu tax nga def ko mu ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ngir mu nattu leen seet ki gën a rafet jëf ci kaw suuf kon loolu moo waral yonent yi di fàttali nit ñi seen digganteeg seen boroom wareef bi nga xam ne moom lañ war a am ci kaw suuf ba buñ delloo lañ leen sàmmloo woon te bokk ci seen juróom-ñaari cër muy seen loxo seen tànk seen bët seen bakkan seen lépp ngir ñu seet ndax la leen sunu boroom sàmmloo woon ñu ngi koy sàmm kon fa zakkir innama anta muzakkir ak fa zakkir bil qur'ani del fàttali di waar di xubbu ci alqur'an man yaxaafu wa'iid mooy koo xam ne buñ ko fàttalee mu fàttaliku buñ ko waaree mu dégg te jàpp ndax jàpp mooy li gën a am solo ci mooy meññeenteef waxtaan mooy fexe ba lépp loo ci dégg mu jëriñ la rek te nga fas yéene koo jëfe borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne biñ leen laajee ñuy wax ne bokk na ci li leen may mën a mokkal gu metti mooy lépp luñ fas yéene woon a dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan fas yéene jëfe kon jëfe gi am na ci solo lool kon ñettangoog ci fa zakkir yi bi ko ñeenteel mooy fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin del fàttali ndaxte fàttali day jëriñ ab jullit kon ñeentangoog yoo xam ne dafay tekki rek doomu aadama bi war a fàttaliku li tax suñ boroom subhanahu wa taala bind ko te muy jaamu yàlla rek mu bañ a fàtte ndax bu fàttee bu ëllëgee du am lay ñàkk am lay nag moo tax mu yónni ci moom 124,000 ci ay prophète ay yonent 20,000 yu teg mu yebal leen ngir ñu fàttali nit li mission ci kaw suuf ci àdduna gi kon loolu lu mat a bàyyee xel la loolu nag mooy introduction bi nga xam ne bëggoon nañ ko lay taaye li ñu bëgg a waxtaane te mooy gannaaw fàttali googu mooy jëriñ doomu aadama yi ak lor doomu aadama yi mooy njëriñ googu ak lor di ñaar yi doomu aadama di taxoo ci seeni yëngu ak seeni dal bu fàttalikoo jëriñ ko mooy tax ni ko alquran waxee
mooy nit ki bu fàttee la mu doon fàtte la ko war fàtte li tax ñu bind ko bu demee bay faatu li muy ñaan boroomam subhanahu wa taala bokk na ci mooy irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt mooy yàlla na ma mayaat ak dellu si yàlla may ma prolongation ma delluwaat àdduna ngir ma mën a jëf mooy ngir ma mën a jëf lu ma jëriñ ci kaw suuf la'alli a'malu salihan amaana ma jëf ju baax fii ma tarakt ci li ma bàyyi ci sama gannaaw waaye sunu borom ne ko kallaa mukk ci àdduna mukk duma la masa may prolongation duma la yokkal dara ci li nga waroon a dund loolu nag bu ko doomu aadama xamee dana fàttaliku beneen aaya boo xam ne day wax ne gannaaw fàttu na ba ñu dekkil ko li muy njëkk a wax mooy rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa cay yàlla boo ma mayoon ab délai bu tuuti rek fa asaddaqa ba ma mën a saraxe boobu borom xam-xam yi dañuy wax ne lu tax waxul beneen jaamu yàlla lu dul joxe fa asaddaqa te yàlla bu ma mayaatoon ay secondes yu ma dund ci kaw suuf ñu ne kon looy def tànnul dara lu dul fa asaddaqa ba ma mën a joxe ba ma mën a saraxe ñu ne li tax waxul julli waxul woor waxul yeneen dafa xam ne yooyu dootu ci xej te waxtu wi xat na jëf ji mu yaakaar ne moo gën a gàtt te gën a ndaw lu ko mën a jëriñ du dara lu dul fa asaddaq ma joxe ma saraxe ngir jëmi yàlla rek tax kon foofu dafay tekki ne joxe kon lu am solo la waxul ma woor waxul ma julli waxul ma natt azaka waxul leen waaye fa asaddaqa la boo ma mayoon ay seconde ba mu ñëwaat looy def mooy saraxe rek la dama def kon moo waral kon sunu tomb nin ko waxe ci introduction bi muy muqaddima bi mooy li jëm ci jëriñ doomu aadama yi ak amel doomu aadama yi lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lim waxoon biñ ko yónni innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi bokk na ci waxoon ne moom yërmande la wala kado la bu sunu borom préparé kado yërmande boo xam ne da koo jox xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu amee yërmande bu ñu rëy a rëy goo xam ne moom rek mooy am droit am maqaama mën a tinu jaam ñi ci àllaaxira Cheikh Ahmad Bamba nee na ñépp boobaa daañu jaaxle yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ya rabbi irham xayra man rahimi ñépp yonent yépp gaa yàlla yépp kenn ku rek bés dana jot sa bopp rek ngay tal nafsi nafsi waaye yontu saasam rek mooy wax sama xeet di leen tinul boromam subhanahu wa taala kon sant nañ borom boobu nga xam ne moo ñu def ay jullit def ci ñun ngën ji téere jox ñu ngën ji téere muy alquran jox ñu ngën jig yonant mu di muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye jox ko ngën ji malaaka muy jibril mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu jox ko ngën ji xeet di ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam
kon ragal yàlla bokk na ci yóbbal yu gën a am solo bu doomu aadama bi di yóbbaloo àllaaxira ndax sunu boroom waxal na boppam fa inna xayra zaadi at taqwa yóbbal bu gën bu nit mën a yóbbu àllaaxira mooy ak ragal yàlla moo tax borom bi dénkaane na ko fu bari ci alquran dénk ko ñu njëkk ña dénk ko ñu mujj na loolu alquran junj na ko ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ba ñu fi mujj waaye anit taqullah li ngeen amee ragal yàlla kon Buxaari yu muy borom téere bi gën a wér ci li ahlu sunna gëm ñun ñi nga xam ne ñu ëpp ci Sénégal ñoom lañ tuddee ahlu sunna wal jamaa mooy ñeenti ngir yi mooy am na yeneen i kuréel yu baree bari waaye ñeew ñu gën a siiw ñoom jàpp nañ gannaaw alquran téere Buxaari bi tudd Sahihul Buxaari moo gën a wér moo tax ñu bari ci hadis buñ la waxee ne la Buxaari mook solo wala muslim rek ñu jàpp ne kon wax ju wér a wér la moo tax Buxaari moomu nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakina alihi aljanna moo gën a jege kenn ku ne ci ñun li nga xam ne mooy waraw dàllam mooy li ñu tuddee laase ab dàll ku laase no ñafaat aljanna mooy na mata in waaye tam safara mooy mata in o laase no ñafaat ku laase comme niñ ko xamee ni mu jegee doomu aadama bi dañ ci jublu rek mooy jege aljanna moo gën a jege nit ki lépp loo gis daanaka waaye loolu dafay am ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee mooy lan loolu dana bégloo jaam yi ko xam maqaamam xam dayoom xam tolluwaayam waaye dana leen fàttali ci même waxtoo xam ne lii ak xupp la ndax diggante buñ nee la sawaram moo la gën a jege saw waru daal la war nga xam ne kon lu ci yóbbu nit lu jege la te lu yomb la aussi kon loolu mooy tax nag diggante ñaar yooyu nga xam ne moom lay tuddee bishaara ak nizaara muy bashiran wa naziran muy alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo ñëw ngir di bégal jullit ñi di leen dig yu bari yoo xam ne buñ ko jëfee bu ëllëgee ñu fay leen ci aljanna waaye tam di leen terewaale yeneen yoo xam ne bu ëllëgee ku ko wattu tam mën ngaa mucc ci sawara wal iyaazu billah léegi loolu mooy tax jullit gi di doxee li ñu tuddee baynal xawf wa raja diggante yaakaar ak ragal yàlla dañuy naan imaamul Ghazali biñ ko waxee ne ragal yàlla wala biñ ko waxee ne alxawf wa raja ragal yàlla ak yaakaar yàlla bu gën mu ne ñaar la yoo xam ne kenn mënu koo ñàkk mooy nit war naa mën a ragal yàlla waaye bëgg nan mu ëppal ko bu demee ba maanaam bëgg nañ mu ragal yàlla trop waaye bëgg nañ mu tiitaange gi ak yaakaar gi ñaari yooyu nga xam ne mu ngi mel ni ñaari laaf yoo xam ne moom la picc bu nekk amee mënta naaw ci benn laaf fa mu ànd ak ñaari yooyu ngir mën a naaw waaye bëgg nañ sag yaakaar na ëpp waxtu wooy faatu nee na bu fekkee dee jege na li ñu gën a sopp mooy nga wattal li nga xam ne mooy yaakaar yàlla gi ci ragal yàlla gi ndax nag wax na ci hadis jaam bi fi mu ma yaakaar rek laa koy fekk fi mu may xaare rek laa koy fekk bu ma xaaree ci safaan foofu laa koy fekk bu ma xaaree ci rafet njortu ak yaakaar gu rafet foofu laa koy fekk ma waral yenn saa yi ñuy bëgg ko ñu fi jóge ñu di leen seedeel jëf ju baax ak di leen seedeel yooyu ngir rafet njortu gi ñu rafet njortu ci yàlla
nga xam ne buñ ko defee mën na tax sunu boroom jàpp sunu rafet njortu ci ñoom ba jéggal leen. Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu dañuy wax ne ba am mbokk mu faatu woon ñu di ko Yonent bi saasam laaj leen ku xam waa ji ku xam ci moom lu baax, ñoom ñëpp noppi mooy xamaluñ ko jëf ju baax. Abubakar séedeel ko ne xamal naa ko jëf ju baax ngir rafet njortu gim am diggam ak boroomam, waaye diggam ak jullit ni moom, ba sabab sunu Yonent bi saasam ne ko nangu nañ sa séede boobu. te buñ nangoo ak séedeem mooy kon dañ fay jaarale ak njëggalu borom bi subhanahu wa taala. kon loolu nga xam ne Yonent bi saasam wax na ko ci aljanna gën a jege kenn ku ne, lu muy tekki rek mooy kenn ku nekk ak jëfam. am na xadis bu raglu woo xam ne nettali na ko ne nit dana juddu nekk ci yoon bu baax di jaamu yàlla, di julli, di woor, di sonn ci xeetu jaamu yàlla yu bare bare, desewul lu dul faatu dugg aljanna mu def benn jëf joo xam ne day sabab ak texee dem mu jaare fa faatu dugg ak sawara wal iyaazu billah. bokk na ci yoo xam ne bu ko waxtu bi may danañ ci àgg mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit danañ ko xañ warsak sax ci sababu jëfu benn mooy jumu mooy sunu borom jaare fa xañ warsagam, dagg warsagam. yooyu yu mat bàyyi xel la. kon xadis boobu ma junj ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, tekki ne bi ko Yonent bi njëkkee wax saxaaba yi am ñu seen xol xaw a sikki sàkka ci nit naka lay dëkkee jaamu yàlla, topp yàlla, desewul lenn lu dul dee dugg aljanna mu jëf-jëfi waa sawara, yàlla boole ko ci waa sawara. ñu dem ci benn xare mu joxoñ leen benn waaye bu tudd Xazmaan ne leen kii de ci waa sawara la bokk. loolu jaaxal saxaaba yi lool, ndax nu mu jàmbaare woon di xeex, am njàmbaar gu rëy gu mu wane ci xeex bi ba dañuy naan gannaaw Seydina Ali moo ëpp ñu mu rey ci xare boobu. laata ba xare bi di jeex ñu gaañoon ko, amoon ay jam-jam yu metti yu nekkoon ci yaramam, mënatu koo muñ, mu jël xeej bi jekkali boppam, mooy xaru. bi mu xaroo tam, ndax laata muy xaru biñ ko fekkee ci gaañu-gaañu yi dañ koy naan yow shahid nga, martir nga, dee nga ci toolub lislaam. mën na leen deewuma ci benn toolub lislaam, dara taxumaa xeex lu dul gazwatu badrin bi nga xam ne mooy xare bi njëkk ci lislaam. góor ñi dañ génnoon, moom génnul, jigéen ñi daan ko sabote di ko naan yow tappit bi nga doon, góor ñëpp dem xare nga tëdd fii. loolu tax bi xare bi amaatee mu dem ngir bañ ñu xasaat ko. loolu moo ko yóbbu woon ndekete ci xare ba. njàmbaarte gi mu wane woon yëpp du woon dara lu dul wane boppam rek, yàlla taxutoon. mu jaare fa tabbi di rey boppam. te lislaam lim xam le mooy ku xaru sawara nga jëm. loolu soog a leer ci boppu saxaaba yi. kon ndekete nit dana jëf ju baax nekk ci ba mu yàgg nga jëf-jëfi waa sawara, nga jaare fa texee di wal iyaazu billah. moo tax dañuy naan sun boroom am na ci ay yoo xam ne bi mu koy wax ci alquran waxul ne ku jëf ju baax, day naan ku ñëw àllaaxira indaale tiyaab. loolu jëf de, ndax nit mën naa jëf te chaque jour dañuy jëf, waaye dañuy jëf lu ko yàq. jëf gi mën naa yomb, waaye wattu ko, sàmm ko, aar ko, protéger ko ba bu ëllëgee nga mën a ànd ak moom mu doon jëf ju baax moo jafe. yàlla na ko sunu borom war sagale ba li ñuy jëf ak su néew
ñu man koo préserver man koo protéger aussi ba bu ëllëgee ñu man koo jëriñoo ndax ñu bari danañ jëf ay jëf yu baax yu baree bari yoo xam ne après dañ koy fayee rek toog buñ ko fayee te li ñuy fayee mooy seen tuyaaba fayee ko seeni moroom buñ demee ba jeexal tam ñañ amel xaq ñuy jël seeni xaq ak seeni bàkkaar di leen ko yen loolu dara jar ko kon contraire bi tam nit dana nekk ci safaan ba ñu bari dëkkal ko sawara mu jaare fa desewul dara lu dul faatu dugg sawara ci sunu njott sunu boroom xéewale ko mu jëf-jëf joo xam ne mën na koo xettali dugal ko aljanna moo tax waaye nag am na benn xadis boo xam ne yonent bi saasam di naan kullun muyassarun lima xuliqa la jaam ju yàlla sàkk yombalal na la fa nga jëm jëf ju mel noonu bu dee waa sawara nga jëfi mooy rekk moo lay yomb boo gisee doo sawar ci yàlla doo sawar ci yonent bi doo sawar ci diine doo sawar ci waaraate doo sawar ci dara seetaatal sa bopp xam ni mbaadu dañ laa bind ngir la tax yàlla sàkk la kër gi tax mu sàkk la muy sawara mbaadu sunu borom de la cee bëgg a yóbbu waaye tam moo tax ñu mën a rafet njort ci képp ku ñu gis muy dox ci diine rekk di jaamu yàlla di sonn ci borom bi subhanahu wa taala dañuy jàpp ne ci hadis bi nga xam ne moom lañ wax léegi yàlla da koo yombalal jëf ju baax ngir yóbbu ko aljanna rek kon kullun muyassarun lima xuliqa la mooy sabab ñu àttee ci zahir diw a gën diw ci zahir diw a gën diw kenn du ko wax waaye ci sariya rek dafa am ñu muy sukkandiku ci jëfi zahir gi ba wax ne kii moo def nangam ndaxte rek jëm ji nga xam ne du julli ba ñu rey ko ci lislaam ni ko Seex Ahmadu Bamba bind ci njàngalinam nee na ki bañ a julli ñu digal ko ñetti yoon mu lànk defu ko ñetti fan te defu ko dañ ko war a faat dañ ko war a rey te buñ ko reyee tam waruñu ko dafa am ñaar koo xam ne saxal na julli war na ko waaye du ko def ak koo xam ne jàppul ne julli war na ko ki nga xam ne moom dafa bàyyi julli ngir weddi ko bu faatoo nee na kenn du ko suul ci bàmmeelu jullit ñi kenn du ko fa suul ndax dañ koy jàpp ne du ab jullit ki nga xam ne nag du julli waaye gëm na ne lii lu war la ci moom waaye du ko def nee na imaam sax bu mu ko julli na yebal benn waay lu tax ñu ne mu yebal benn waay ngir mu doon jajji ndax kenn ku ne ci ñun bëggoon na bu faatoo jëm ju ñu jàpp ne moo gën moo koy taxaw kon gën gi fu muy feeñe foofu est-ce que dañuy dem xool koo xam ne rek nu mu mën a mel baax nañu indi ko jàpp ne déedéet kon ci ñun gën a am yaakaar te yaakaar googu ci zahir lañ ko mën a wekk rek lu ci des nag muy baatin borom bi subhanahu wa taala rek moo ko xam kon bari na jëf yi yoo xam ne day jegeel nit aljanna wala mu koy jegeel sawara mu doon jëf ju ndaw ju doomu aadama yi xeeb te ndeysaan mën na leen a xettali mën na leen a dugal aljanna waaye mën na leen a dugal sawara mooy loolu ciy déggee mooy jullit bu mu xeeb dara yi mooy waaye bu mu xeeb dara yi jaamu yàlla lu mu ci def rek xamoo ban mooy sabab sa texe jëf ju baax nu mu mën a toll nu mu mën a tuutee xamoo ndax mooy lii sabab sa dugg aljanna kon bu ko xeeb waaye tam safaan lu mu mën a toll bu ko xeeb ndax mën na doon lii sabab sa dugg sawar wal iyaazu billah kon bari na xeetu jëf yu bari yu nit ñi woyofal lool danañ tudd ñaari misaal ci yoo xam ne jàpp nañ ne lu woyof la te mu sabab dugg aljanna danañ tudd boo xam ne tam buñ jàpp ne amul benn solo te sabab dugg nit sawara tam ci comme ni ko yonent bi saa sam netti de
yu bari nag tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim yu bari dañuy jàpp ne amul benn solo te lu rëy la ci sunu borom subhanahu wa taala lu mu fonk la lu mu rëyal la kon bokk na ci li gën a mën a jegeel doomu aadama aljanna